rubrique bu bees bu ñuy wax li ci Jolof ndax xam ngeen Télé Jolof pour ñëpp la pour Jolof yëpp la tey nag ñëw nañu ci Bulal ngi def benn reportage jëm ci tool bi nga xam ne Pasa moom moo ko fi def gis ngeen kii sama gaañ la muy Modou Diop ci tamit nekk Grand Moré ñëpp nekk ay bulal mais aussi bëgg liggéey Modou li nga xam tey fu ngeen toll ci tool bi moo ci mën a wax tuuti daal fu ngeen toll ci tool bi ci récolte bi wala ci kër gi ci fu ngeen toll daal tool bi alhamdulilah bi ñu commencé ba léegi ñoo ngi ci kawam ñoo ngi liggéey bu baax ñoo ngi récolté di jaay ñoo ngi récolté tomate ñoo ngi récolté batañse ñoo ngi récolté aussi récolté nañ fi navet waaw récolté nañ fi xaal monarche bi américain bi récolté nañ fi grebel récolté nañ fi kaolack bi bon ñoo ngi ci mënoo bi nga xam ne bu tubaab bi nii te ñoo ngi waajal aussi guana bi dafa gun ko mais incha allah bëgg nañ ci góorgóorlu bu baax bañ ci nekk ba léegi aussi nag amul benn problème ñoo ngi liggéey alhamdulilah sant yàlla bu baax daal dëgg la waaw donc comme que Modou moom ma wax ci wolof te ñu ngi ci Jolof moom bu ñu waxee wolof wax aussi pulaar moore mu ngi fii moore annene haani ɗo min tawi mo ɗo a ngesa he a ngesa Pasa he holɗum woni liggey ma a ngesa Pasa he goloɗa ɗo hakkadi nakadi laya amen hoto tolni ɗon alhamdulillahi minen min fuɗɗi miɗen jetti Allah ɗum koko neeɓi waɗ bon e min fuɗɗi min nafoore nde alhamdulillah waɗi komin pottitin seeɗa kuugal hen ɗo hande ɗum min gontono ɗum dañ beele min jaaha lesdi muɗum hande miɗen dañi batance miɗen dañi tamate miɗen jogui en heewi dal commune cuuɗi hay ɗo tamate en to walla yo suppami fof alhamdulillah yo dene ɗe yo ɗum kañƴe on jiiya tamate ha gasi e min jeeyi kamate ha gasi alhamdulillah dal mbiɗen cuuɗi dal kala ko neɗɗo andi hen homa men ɓesde balla ɓesda amen minen dal mbiɗen mbaɗa daan doole am eyyi min codan ko balloɗa kala garɗo homo men wallo bisimilla hoɗum hoɗum aussi woni ɗon nder gese waɗi tamate mbiɗa hoɗum waɗi dene waɗi kanƴe waɗi batance waɗi guerte hay follere yo ñebbe fof mbiɗen jogui alhamdulillah kono ɗum woni aussi après ganduɗa affaire moƴƴo hen gondi kadi awaji goɗɗo biteɗo monsieur Marcus Michel Diatta technicien bon yow yaay teg conseil agricole bi fii ci wàllu Pasa ci wàllu Bulal léegi lan moo tax quels sont les objectifs du PASA, c'est-à-dire projet d'appui à la sécurité alimentaire. Quels sont les objectifs? C'est quoi? C'est pour, c'est-à-dire pour la sécurité alimentaire. Dans les milieux, donc tu sais que des fois, ils ont une rareté des légumes, de manière générale. On les installe, c'est qu'il a pour fixer aussi les populations. De pouvoir consommer les produits locaux et fixer les axes à l'immigration, c'est-à-dire pour éviter l'immigration des personnes. Fixer les personnes sur place, pouvoir travailler, et avoir quelque chose pour augmenter leur rentabilité. Alors, quelle est la superficie de ce champ? La superficie, normalement, c'est 20 hectares. Mais ce qui est exploité, c'est 20 hectares. 15 hectares. C'est 15 hectares seulement qui sont exploités. Oui. Le président, ça va? Mais c'est 20 hectares qui est cultivé. 20 hectares qui est cultivé. Le tout, c'est 20 hectares, mais vous avez aménagé pour l'instant. Pour l'instant, on est à 7 hectares. 7 hectares. Et ça reste les 13 hectares. 13 hectares. Alors, mais maintenant, on avance. Mais pour l'eau, où vous trouvez l'eau? Nous trouvons de l'eau au niveau du forage. Oui. Il y a un forage là-bas qui est installé. Il y a un forage avec, qui est... une motopompe qui nous amène l'eau. Oui. Donc vous ne payez pas l'eau? Non, on le paye d'une manière parce qu'on achète du carburant. On achète du carburant pour fonctionner. Alors maintenant, qui a financé ce projet? Ce projet a été financé par qui? Bon, le projet a été financé par la BAD. La BAD. La BAD, Banque Ouest Africaine. Banque Ouest Africaine. Banque Ouest Africaine. BAD. En collaboration avec l'État. Oui, c'est la Banque de l'Afrique pour le développement. C'est la BAD. Oui. Okay. Qui a donné à ce secteur à l'ANIDA avec le PASA. Le PASA a logé dans l'ANIDA. Donc ça c'est très important. Merci. C'est monsieur Marcus Michel Diatta. Marcus Michel Diatta. Merci beaucoup. Ok, merci. Donc Télé Jolof vous remercie beaucoup. Merci. Maintenant, monsieur le président, monsieur le président,
hen han mbawi aduno fof am woni en yeeɓa sabu ko télé Jolof gonɗon télé Jolof comme télé gonɗo en ligne et internet kala neɗɗo woni e nder aduna siko waɗi connecté wu homo wawi yeeɓa télé Jolof o hande noon an woni am ganduɗa somi sikki an woni président an woni hooreje an ko ɗon guesa gonɗon joni mi cuuno rek ganna amen hoɗum remata ɗo eyyi calmina yimɓe kadi laya hoɗum remata mi salmini on in mona jettoje mon ɗo remete ɗo ko gombu remete ɗo ko kañ remete ɗo ko mulon remete ɗo ko dene men ɗe anda paste eyyi remete ɗo ko ñebbe remete ɗo ko guerte awdi gawateɗi pombiteer soble carotte awdi gawateɗi ɗo foof miɗen ɗo gawa awdi gawateɗi e nder ceeɗu fof miɗen gawa miɗen cohli noon hay awdi ndungu ndi ene min mbaɗa ɗum hen mi yi on ɗon gawi guerte mi yiiɗo guerte kam fiyata ɗum yi guerte ceeɗu kam hewani ɗum yi kono on gawi ceeɗu a ñere gorɗe ñere ceeɗu ñebbe ceeɗu cahgude ñebbe ceeɗu commence yim ɓendu kumisam ɓendu ha ɗe mbatti min petti en mbaɗi hen komin naɗa e nder wuuro he guerte enen mande commence guerte ɗe ene min commencé waɗi hen komin jeeyi waɗi hen miɗen pettiniɗa hay a yettima ɗon ma yi fof gooƴe yiiɗi ndiri guerte ɗe ɗin en cewa hanti ɗum ɗon ene waɗi solo no feewi waɗi solo ok way gerte baa ngi nii Oumar li mooy ma gerte bi voilà fu ñu toll nii léegi gerte bi ñu ngi ko commencé déqi waaw bi ñu ko déqee ba pare fii lañ koy wastee suñu wastee jël xob bi jël doom bi def ko à côté na li def ko si casserole bi bon problème mu affaire tar bi nii man maa koy yor man maa koy tar yaa koy tar mooy lan tar mooy maanaam mooy dajale jal bu ndaw bi ngay def noonu avant nga koy naaf waaw comme maanaam yaa koy naaf daal waaw comme yii nii lii maanaam li mooy tar gerte gee jur na waaw nii yaa bi boole ko nii lii moom mooy tar li moom mooy waral léegi bu demee ba xam ne aw na nga rangé la ko nga def ko benn naaf boo ko defee benn naaf nga bàcc ko disperser gerte bi ak ngooñ bi gerte gi de yaakaar naa ñor na de waaw ñor na kay bii dafa mujj sax bale moo njëkkoon boobu moo gën a gerte gi ñor na kay liggéey ñor na waaw commencé woon nañ ci jaay ba tey même tey nii sax tey di mujj tey amoon nañ baana bu ñëwoon fii dañ jaay ko ci waaw mais gerte gi kon dafa am dafa nekk qualité ñeen ñaata weer ngeen ko ji mu mel nii Bon, 3 mois trois fii ñetti weer rek waaw ñetti weer ngeen ko ji ñetti weer te léegi moom ñor na wax dëgg yàlla mën nañu ko lekk te it mën nañ ko jaay kon lii vraiment soxla nañ jaay lii ngooñ mi mun nañ ko utiliser wallaahi te fi mu nekk nii soxla nañ ko waaw ñu ne soxla nañ bëgg daal lu leen bëggoon laaj ñu tudd on na am na fi ñu toll fii nii am ñoo xam ne duñu gis ngooñ te dem naa ci marché bi saako ngooñ yi ñu ngi jar bu ay 5000 francs benn saako ngooñ yéen bu ngeen demee ba deqi nan ngeen fas yéene jàppale nga xam ne moom mooy askan yi ci wàllu ngooñ ak yooyu noonu ndax da ngeen denc ngooñ bi wala dañ koy jaayee daal dañ koy jënd dañ koy jaay dañ koy jaay pour arranger aussi les populations. Même si on le vend à 5 000 là-bas, nous ne vendons pas à 5 000. Peut-être on va diminuer. On va diminuer à 4 000 pour que les populations se bénéficient. Quoi. Se bénéficient. Parce que le jardin, ce n'est pas seulement pour ceux qui sont là. Mais on doit aussi, les autres du village qui n'ont pas accès, qui n'ont pas eu la possibilité d'intégrer la ferme, s'en bénéficient. C'est pour tous les villages. C'est ça, merci. Merci. Donc, nous sommes pour l'arbre, moi, on a une guerre et on a cantine. On a une min liggor so tawi koɓe yeehaɓe ujunere minen ujunere ko less min keeda sabu min ligganto ko population wuro ngo donc mi wi ko Sénégal énergie minen min cohli yiide hen koye amen eyyi bandiraɗo amen garɗo foof omo jogui coggu mum tawi wona hay 4000 en walla 3500 hay simin mbawin ɗum yeey boom ha moƴƴo yomin moƴƴin ngari kay min jiiɗa yeeye ha saɗa eyyi ɗum dan min coggu ɗum ɗon waɗi solo wadde ɗum ko ɗum tan pour yimɓe mbawa wallede tan ko wallala yimɓe pour haɓade heegue pour sécurité alimentaire woɗo dal ganduɗa neɗɗo kala ko dañi foof o wawa dañ ko ñaami wadde ɗum sen paami ko noon ɗum woni pasa ka dañi buɗ nogas bo mbawa yaha marché coɗa kaani cuhɗa sood walla coɗa tamate e cuhɗa sood wadde ɗum ɗon vraiment
hin waɗi sohla kono asma en jaha saɓe jogui ñebbe non ñebbe affaire sar naaɓe sohloɓe foko ñebbe ɗe goni pour ga e ganda kam ɓulal ba ñebbe ceeru hin ɗo man daal tey jii jën dafa yomb suñu dëkk bi nag njaay mi neex ba dee Fatiga yi fii jaay dañuy jaay dañuy may dañuy togg ba mu saf yéen léegi fan ngeen di jëlee li nga xam ne moom mooy légume bi lujum bi am na lujum léegi ñu ngi bay xaali malon ji ak beneen xaal ji ak tamaate jëndiwuñ ko fenn ñu koy tegal fii ñuy togge waaw kanje am na tool bi daal dafa réussir baax ba dee la de kon léegi affaire yi wàññeeku na léegi li nga xam ne moom mooy njëg li quoi waaw njëg gi wàññeeku na lu nu daan jox dépasse léegi buñ nu ko joxee dañuy dugg ba desal marché bi daal tubaarikàlla macha allah alhamdulilah maa ngi nii nag damay bulete bulet laay toggi reer jën yaa ngi fi taabali Fatiga yi jaa ngi nii joué ba dee lépp a ngi si dara manqué wul saf-safal baa ngi fi jimbo bi salade am na waaw lépp am daal ñu ngi sant yàlla daal après nga may ma si firir bi dégg nga waaw dinaa la si may ndax sama doom la incha allah xanaa wax day jeex jërëjëf waay jërëjëf maire waaw soxna si nga présenté wu nga xam yow la kan moo tudd waaw man la Fatou Mbaye Fall bu la maa ngi jaay fii la jëm dama daa dem ak Mboro di jëli ay bagages mais macha allah bi tool bi amee fii ci suñu gox bi di Bulal ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax macha allah tamaate yi lëjum yi xaal melon bi kaani salade poivron bi supame yëpp daal macha allah gàncax gi daal moom daal yomb na yomb na aussi vraiment prix yi ñu ngi koy jëndee lu moins cher bu baax na moom macha allah ñaata ngeen di jaayee li nga xam ne moom mooy kaani salade bi kaani salade bi ñu ngi koy jaayee kilo 1000 francs yéen bu ngeen koy jaay ñi nga xam ne moom mooy jëndkat yi ñaan ngeen koy jaay ñuy jëm di nduggi ñaan ngeen leen jaayee kaani jënd ni waaw ñu ngi koy jaay ay 1100 rek ñu ci teg lu bari parce que ci suñu réew mi la suñu bi dëkk bi la ñoree daal waaw dafa yomb ñun ñëpp dañ cee war a gis suñu bopp ñun ñi ñuy indi di ñu jaay war nañ ci gis suñu bopp jeeg gi fi nekk aussi di jënd ñun dañ ci gis seen bopp waaw kon loolu baax na macha allah waaw soxna si yow it ci fii nga nekk ci Bulal tool bi daal ñu ngi koy rafetlu rek ndaxte vraiment dañ cee gis suñu bopp ndax ndugg mi métti woon na cheroon na ñoom ñii di doon dem ay poto yooyu di ko ndugg ba Mboro da doon métti ndax dañ doon def ay 2 jours di ko indi di paas bu métti njaay mi xaw a seer di métti ci ñun ñi koy ndugg daal te léegi moom da ngay woo oto bi sareet la ñuy fee da ngay woote sareet la ñuy dem daggal la dikk placé la nga jaay ba ay 2 jours sax nga versé leen vraiment loolu sax dañ koy def noonu lay demee waaw da ngeen dem ñoom ngeen jël après ngeen versé waaw nga jaay ba woo leen na leen xaalis baa ngi nii nga ñëw ñu versé la nga doog a waxaat li nga bëgg commande ñu dagg chaque jour bi mu bees ñu am te yombal nañ ko daal seerul teg nañ ci oyofal xam ne ci dëkk bi la bëgg dëkk bi gën a avancé moo leen ci dugal fi mu ne jaaykat yi kontaan nañ ñuy dugg kontaan nañ ndax xaw naa oyof ci dépense bi yaxanal la daal vraiment dépense bi léegi neex na trop ndax ñun jigéen ñi xam nga rek dañuy dolli fii bëgg a togg lu neex affaire bi cheroon mais yomb na jën am na ndugg mi yomb na yàlla na ko yàlla jëmale kanam li ci liggéey yàlla na wërsëgam yàlla na liggéey bi gën a avancé daal ba ku nekk gis ci boppam. amiin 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 jërëjëf. moo teg loxo nii kii nii moom moo nekk ci secrétaire général adjoint kii mooy secrétaire général n'est-ce pas mu bëgg secrétaire général laay commencé mu daal di présenté wu wax moom mooy kan wax turam ak santam ba pare mu wax ñu lu mu xam ci tool bi tuuti ak nga xam ne moom mooy fi ñu toll fi waaw. asalaamaaleykum maa ngi tudd Mouhamadou Sow maa secrétaire général ferme bu Bulal waaw presque mën naa wax ren lañ débuté presque au effectif bu ñu am fi 39 personnes lañ 39 personnes yi am na ay jigéen am na ay góor aussi par équipe lañ koy def aussi am na ay groupement 3 GIE la GIE bu ne am na bureau aussi wante nii commencé wuñ di liggéey par GIE union bi rek la ñuy liggéey ci biir union bi tamit am na bureau comme bu ngeen ko constaté jaar ngeen ci président peut-être ak waaye tamit xam nga rek lii moom mooy première fois ñu def ko ci zone bi nii mën naa wax nag réussir ndaxte sa première année nga def lii nii mën naa wax réussir la yéen ci gis seen bopp bu baax a baax. ok mën naa wax ne ñun producteurs yi moom ñoo ciy gis suñ bopp ndaxte nuñ ciy gisee suñ bopp mooy suñ autoconsommation ñu ciy def comme exemple melon bii nii mën naa wax ñun ñoo ci gën a gis suñ bopp par rapport ak ñu nekk ci biir dëkk bi ndaxte dañ ne PASA projet d'appui pour la sécurité alimentaire sécurité boobu nag
mu ngi fi moo ngi ëmbaale dëkk bi tamit même ci dëkk bi tamit commencé nañ gis changement ate bu ñu yegg fii nii métti woon na comme moulon bi balaa nga fi gis moulon boobu dee fekk nga voyagé boo léegi nag boo wàccee nga yor sa 500 francs boo añee mën nga def sa dessert wala boo reere nga dagg fekk moulon yi moom gars yi gis nañ moom soo tey maa ngi lekk ci moulon yi bu ma ñëwee ba léegi lekk naa ci ñetti moulon ndaxte vraiment dafa saf suukar waaw kii Omar Ka yaay secrétaire adjoint fii nekk fii nii ci ferme bi donc nous allons nous exprimer en français. Vous êtes le secrétaire adjoint de la ferme de Boulal qui est financée par le PASA. Alors qu'en est-il exactement? Bonsoir tout le monde, vous la presse, en même temps tous les personnels de la ferme de Boulal. Ouais. La ferme de Boulal, c'est la commune. Elle est située dans la région de Louga, département de Linguère, arrondissement de Sagata Djolof. On a une ferme qui se situe au nord-est de la commune de Boulal, donc à 1 kilomètre environ. Cette ferme couvre une superficie de 20 hectares, dont 15 aménagés. Donc on a débuté cette année 2017, 2018. Donc on a 4 mois ou bien 5 mois d'expérience. Oui. La ferme elle est composée de 39 personnes, dont des jeunes garçons et des filles. On a environ une vingtaine de femmes. Les variétés qui sont exploitées ici? Oui, là on a beaucoup de variétés. Je pèse beaucoup toutes les spéculations. On a le gombo, on a l'arachide, on a le niébé, on a la pastèque. Et les melons que vous voyez là, on a la tomate rafale, la tomate cerise, on a le chou, on a l'aubergine amère. Vous voyez, on a l'oignon aussi. Donc on essaie de tout faire avec le piment rouge, piment jaune. Donc ça c'est très important. Donc voilà, ça c'est très important. Donc nous allons nous exprimer maintenant en poulard parce que nous sommes dans le Djolof. Quand on parle de Djolof, il y a le poulard, il y a aussi le Wolof, il y a aussi les mœurs, mais malheureusement on n'a pas des mœurs ici pour parler cette langue-là. Alors en poulard, monsieur Omar. On calminam onon fof. Woni do minen do min goni ko commune Boulal. Commune Boulal on waɗi situé dans la zone silvopastorale. Kala be zone silvopastorale wiye ngaynaaka wonɗo ɗo minen min feera heɓ 20 mètres carrés pour min mbaɗa hen démanteri. Kono Allah waɗi PASA addani projet d'appui à la sécurité alimentaire addani amen gueso ba gandanɗa obo waɗa mesuré 15 hectares. 15 hectares mbiɗen hen goni yimɓe 33 jeenayi. Kurkaji rewɓe a kurkaji worɓe hoɗɓa wora he eyyi min commencé waɗ ko heewi wana tomate wana suppame en wana ñebbe hay guerte mbiɗen mbaɗi on jii oɗo moloma joguimi ɗo omba ɓenda ɓuulal mbiɗen jogui dene aussi mbiɗen jogui kanje mbiɗen jogui presque ko ndemanteri foof ɗum Allah waɗi ɗum a soble eyyi ɗum ne min jeeyata ɗum ko nder wora amen siko on naatiɗa han ɓe yahan duggoyatɓe rewɓe maɓe mbi on min batanse PASA ƴettani kanjata PASA ƴettani tomate PASA ƴettani batanse jahote ñebbe soble fof to PASA ƴettani donc ɓe gacci ya wana pot en walla goɗɗum e ɓe gaddoye lujum ɗo pota ɓen min mbeɗata ɗumen aussi que moins cher par ce que ni actuellement mbiɗana kilo amen tomate hedde 200 mbiɗana kilo batanse hedde 125 tu vois mbiɗana pot guerte kecce pot kilo ɗiɗi mbiɗen mo mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi aɗani ɗum hena moƴƴi ma yimɓe ma rewɓe gara coot siki cotti jaaha jeeyoyo ɗum amma so waɗi koɓe dañi hen den min waɗi ganduɗa ni nanmi waɗi ganduɗa ha joni hay tawi ɓuulal heeɓe ndema ɗum hen heeɓe japputo heeɓe codoyo heeɓe cemmoyo toon heeɓe garta min muusema en hongo appel mbatta ɓen ɗon ɓen ɗon min commencé mo ɗumen heeɓ kono banuji rewɓe wonɓe nder ɓuulal min keeɓi ɗumen kamen foof joni ɗo ɓe garata guesa heeɓe coodoɓe gacci ya poot d' ailleurs même mbiɗan ɗon gondida Modou d' ailleurs mbiɗan ɗon gondida même waja serre mo gandaɗa bana ma ari joni soodi amen kiloji kewɗi batanse soodi amen guerte kewɗe wadde kawdi ka kam ji o saret kam ji o saret cartoɗo fa heewi donc ko production hedde 250 kg d'aubergine produit dans la ferme PASA à Boulal Djolof donc ɗum ko ɗum affaire moƴƴo. C'est très intéressant. L'installation des cultures c'est du niébé. L'installation des cultures dépend du milieu, c'est-à-dire de l'évolution du milieu. On sait que ici à Boulal, le régime alimentaire est surtout basé sur le niébé, Et à cette période, le niébé est un peu la rame. Donc on a introduit le niébé pour pouvoir satisfaire les besoins, alimentaires de la population.
selon le régime alimentaire. Oui. Et aussi le niébé est riche en Est riche en vitamines. Oui, riche en vitamines quoi. Donc ça c'est très important. Mais aussi ici c'est combien la surface, la superficie? La superficie c'est 0. Ici c'est 1 hectare quoi. 1 hectare. 1 hectare. Oui. Pour le niébé c'est 1 hectare. 1 hectare. C'est selon le niébé et aussi il y a aussi On l'oseille. on a incorporé un peu de l'oseille. On a incorporé de l'oseille. Donc ça vraiment c'est très important. Ah, tu as vu? Donc c'est ça. Donc do more donc ko ngesa niébé ngonne. De niébé kam andi tan do set ma bababe wala sarsabe mi ngam sarsabe be wala soso ma andal ko taƴa bo ɗo ko taƴa ko taƴa de ko de pina e coyna jibinda waɗi hen kala kala min mbaɗi premier min mbaɗata hen pour so ɗum huuɓi taw goɗɗum hen joni on dal on darata tam liggoy kam ala kam ngam ala kala tun fo on liggo miɗen liggota komin dari dal miɗen liggo ɗum ɗon waɗi solo ɗum waɗi solo no feewi feewi ɗum si fof moƴƴi dal yo Allah wallu on yo Allah wallu on akay hunde fof yawta walla en am ɗum yeehi ha ɓendi ma goto kala dañi hen a yiyayi ɗon gonmi min jaggi mulo am miɗa ñaama temi awani maddi ma goɗɗo aussi ñaam hen taw awani ɗum e aussi ñaam hen taw o yoɓani kalis cher ɗum tan koko nafoore quoi no feewi feewi taki miɗen mbi'i ko wadde kala prix keɗɗo dow minen yomin ketmale c'est ça c'est ça prix fof keɗɗo dow yomin ketmale est ce min mbawa jarde pour wuro ngo ɗum min waɗi solo no feewi no feewi as moore onon ɓural tan jeeye toon erte ko jaltani ak ɗumineji goɗɗi miɗen jalta de miɗen jalta de min woni noon haade amen yaltin kam mbiɗa ɓulal wi amen ɗi jondani mbil ɓulal naɓe kaara rung dow noon woɗ eyyi miɗen min peccat dal ɗum somin naɓi ɓulal min naɓata goɗɗum tawa ɓulal naɓe mbiyete amen min jellani kam hikka maggal Kastra Diaké kono hen ko oto min lappiɗo ha heewi den min naɓi Touba alhamdulillah ɗum ɗon waɗi solo si tawi ene dal min dañno ko wona machine mo ganduɗa hoore ma jaraɗo gasoil ɗum woni probléme sam kala komin dañɗo min peccite ɗum ko gasoil eyyi min mbawi en dañ salaire mo ganduɗa hoore ma ne wawi wallita joddi gasoil ɗum hene moƴƴa c'est bon ɗum hen moƴƴi bon a président haɗo wonde employé ji wannino moore haaliri joni yimɓe heɓɓe ɗo liggo heɓe dawoɓe heɓe dooso ɓe heɓe ndema ɓe tampa e ko woni hen gartam mon e koɓe dañata hen beeli ko salaire uji ɓe joɓete walla ko indemnité ji tan ɓe mennete walla beeli jeeyon hono hunde wayi dal kan ɗum dal min joɓaka salaire uji min joɓaka beeli min mbiyaka beeli min jeeya min pecca min komin jeyano ko noon komin jeyano ko ndungu he kam ɗum woni komin jogino min jokti miɗen liggoro min peccani komin jeyata ko noon ni hen miɗen mbaɗe kees amen min paytan feccode guerrawani miɗen hen min cewa heɓ haydara yakar min keeɓi hen miɗen jakari noon miɗen dari noɓe darino heɓe hiddara ha jooni heɓe liggo eyyi ko peccugol tan noon min jakari ko peccugol ala salaire ko peccugol tan min ndemi hamin ɓennin min guitti carburant amen ko heddi min ƴeewno min mbaɗi min pecca ɗum dal min jakori eyyi ha joni en miɗen jaggi min jawa miɗen hen tan ha komin coyni ko Allah yettinɗuma jaam ɗum de alors technicien Clément ci li nga xam ne moom par rapport au salaire je viens de lui demander ça c'est-à-dire maintenant est-ce qu'il bénéficie de salaire ou bien d'indemnité comment ça se passe voilà. Exactement C'est-à-dire la ferme là le but de PASA en état c'est de quoi c'est d'un salaire des fermes pour fixer les populations dans quoi ils vont travailler on les finance tout c'est-à-dire pour la première campagne pour la première campagne on leur donne tout on leur donne de la semence on les appuie pour l'achat du carburant et des engrais ils vont travailler le revenu c'est pour une partie ils vont garder ça pour le roulement une partie ils se partagent c'est pour l'argent là c'est eux qui gèrent ça à partir de maintenant nous on a donné les appuis maintenant c'est eux qui gèrent quand ils travaillent ils ont beaucoup ils vont se partager ils auront beaucoup quand ils ne travaillent pas ils n'en ont pas ils auront que c'est par rapport à leur travail ils sont payés par rapport à leur travail alors le résultat quoi maintenant le budget de financement s'élève à combien bon le budget de financement c'est 103 millions 103 millions qui est entré dans l'aménagement de la ferme sans compter les appuis les appuis de carburant ça va jusqu'à 3 millions comme ça
Alors, maintenant, quelle relation vous entretenez avec la municipalité de Boulal? Est-ce que vous avez une relation? Oui, nous avons une relation parce que la ferme est installée ici au niveau de Boulal par le biais du maire. Du maire, ah bon? Du maire, oui. Parce que c'est eux qui ont demandé ça. Ils ont demandé ça au niveau de l'ANEDA. L'ANEDA est venue inspecter, voir la situation. Ils ont accepté de venir l'installer ici. Bon, après l'installation, d'accord, ils ont demandé les rayons de Dara à partir de la commune, le rayon de 5 km. C'est-à-dire, si tu habites 5 km de qui tu en fais partie de la ferme. Alors, pourquoi on n'a pas trop élargi? Voilà. Aussi, on n'a pas trop diminué. C'est pour permettre aux environs de venir travailler. Mais aussi, si tu es extrêmement loin, tu ne pourras pas respecter les conditions de travail. Parce qu'il y a un règlement de travail. Maintenant, quels sont les critères à remplir pour bénéficier du financement de PASA? Est-ce qu'il y a des critères à remplir? C'est-à-dire il y a d'autres communes qui n'en ont pas. Alors, si elles veulent en avoir, comment elles vont faire? C'est le terrain d'abord. Il faut avoir la terre. Si tu as la terre, je pense que c'est l'essentiel. La terre, quand tu as la terre, c'est l'essentiel. Tu as les possibilités d'aller demander. Ils vont venir étudier le terrain. Si c'est possible, il n'y a pas de problème. Donc, toutes les communes qui sont dans le département de Linguère ou au Sénégal peuvent bénéficier d'ANEDA ou pas. Mais il intervient au niveau de Louga, de la région de Louga. Nous intervenons au niveau de la région de Louga. Linguère, c'est l'élevage. Oui. Et comment ça s'appelle? Fatick. Louga, Matam et Kaffrine. Oui. Voilà. Oui. Donc, c'est bon. C'est bon. Enveloppe, quelqu'un rek pour enveloppe pour Thiar. Oui, Samba. waaw Samba voilà yow it fekk naa la ci nga xam ne moom mooy tool bi. ci toolu PASA ci toolu ferme bi. ma bëggoon a xam nan ngeen def ba tool bi ñëw fii ci Boulal ba ngeen bénéficier wu ci li nga xam ne moom mooy tool bi waaw ndax mairie beek li jënti wala nan la affaire bi demee daal. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen gërëm ci seen ñëw bi ngeen ñëw fii ci Boulal. ñu ngi lay sant di leen bismillah comme ni nga ko waxee bon foog naa ne lii nii ferme bi li nga indi fii mooy municipalité bi moom indi fii waaw maanaam dañoo constaté ne fii zone Boulal fii muy zone département Linguère ñu constaté fii élevage lañ fi faral di def te am nañ àll bu yaatu expert bi ñëwee ci àll gis affaire war nañ fi mën exploiter ay kii quoi mbay bon loolu moo tax ñu doxoon lii xam nga léegi entre temps nag projet bi ñëw mooy PASA bi kii wax ni PASA bi nag dafa intervenir ci 3 régions mooy Kaffrine Matam Louga ñu ñëwee Louga bi ñu ñëwee fii ñoom benn 5 hectares lañ ci bëggoon def je crois ñu bëggee def 5 hectares bon ñu ne leen bi expert yi ñëwee fii ñu yóbbu leen fa am na benn teen bu fi nekk fa lañ leen yóbbu bu ñëwee ci yoot expert bi ñëwee ci teen bu fekk teen bi mu nekk teen bu baax teen bu am ndox léegi expert yi ñu ne leen bu ngeen defee 5 hectares da ngeen yàq fii da ngeen mën nañ ci am sax 15 hectares waaw je crois que loolu moo tax tool bi réy nii te wax dëgg yàlla ñun comprendre nañ lu tax ñu waxoon loolu parce que suuf si yaatu na comme kii wax problème ndox lañ am ne instant yi mooy gasoil bi ñu am ñu amoon daal loo xamante ne leen di fayal lu mel ne gasoil dañ di mën a gis seen bopp quoi donc vraiment loolu am na solo as kono as bu nañ ko joni est ce que ɓe ganduɗa he ɓe woni les hommes politiques ɓe wanɓe ɗo on Aboubacry Sow maire mo Boulal walla Samba Ndiobène Ka directeur SAED te ɓe woni ɓiɓɓe Boulal est ce que ɓen ɗon ɓe ngari ɗo est ce que ɓe ngari ɗo ɓe ƴeewi golleɗen mo tonde ɗo ok ɓen ɗon kamɓe wawi min mbawa ɗumen saabu ɗum ɗon si ɗum ari kamen jaggi iɗor monsieur le maire en commençant par maire a hoore jaggi hen immaki hen junngo ɗum des fois so on waɗi délégué nder commune conseil ji ngana ɓe garate ɓe jurduɗo ligguey amen o haali amen dal côté uji fof om amen hen amen susni koye mum hoore mum wona minenne min courage ɗum kala ko woni min jogui hen min jaa mum Samba Ndiobène ne kam wonom ala aussi saabu kam woni hande abbati a ndemri fof kam heeñi hen ɗo noon ko woni wuro mum mana ɓeeɗo amen eno wayde ko minen gaddata kamɓe ɗo jeeya yomin gon hen taw amen hen ɗo amen hen guila min goni hen noon ari ɗo waɗi yiɗi wiyamen yomin tinna min goni hen kala ɗo foti amen hen ma heed amen ɗo
est-ce que ari ari ɗo est ce que woodi waɗi ko exposé ɗo so woodi hono waɗi de ari namnima amen commune nden min ligori visite o tardi ƴeewi on ɓayde waɗi commune cool namni amen commune coolata demande bomin mbaɗata gueɗe finance walla matériel walla ɗumen après nden min mbaɗi lettre demande mbindim min mbaɗi min mbaɗi envoyé waɗin ɗo envoyé directeur commune directeur de financement finance omayi wawi waɗate de 500 000 à 1 million comme ko wino ko dal wawi yomin gona nangue wona ɗowde dal waɗamen promet 500 à 1 million men mbawi sowno ko wawi def noon leyde a jarama donc nous an ganda Samba Ndiobène kii di Samba Ndiobène ak Aboubacry Sow ñu nekk ay politiciens ñu nekk ay doomi Mbulal est ce que ñoom ñëw nañu nemmeeku leen nemmeeku liggéey bi ngeen di def seet leen par exemple ñu commencé monsieur le maire Aboubacry Sow kooku instant bi Pasa ñëwee dugg commune Mbulal moom moo négocié Pasa bi mu fi ñëwee 5 hectares la bëggoon Aboubacry wax ko 5 tuuti na j'ai la jeunesse qui chaud voilà ñu defal ko ba 20 hectares donc Aboubacry foofu il a joué un grand rôle et puis boobu ba léegi ñoom ñuy accompagner tu vois moralement tout ñoom ñuy accompagner Samba Ndiobène mi nga wax keroog la fi jógee ñu fi ñëw daf ñoo def recette secrétaire recette bu bëri presque 15 000 tu vois jënd melon jënd lépp li nga xam ne te loolu c'est une bonne chose waaw ba pare ñun tamit ñu def benn demande d'aide waaw pour petit matériel pour pesticide campagne hivernale bi ñuy dugg tu vois ñu lancé ko directeur de la SAED après jox nañ ko nag foog naa dana am luñ si jot waaw te aussi ndimbal na fekk si loxoy borom dafa ñëw fii fekkuñu kër ga ñoo ngi nelaw ou bien tëdd dafa ñëw fekkuñu ñoo ngi si biir tool di béy di buddi ñax di def binage tu vois mu kontaan si lool te guddi bi si guddi lañ fekk fii waaw mu nekkoon weeru koor lu ngeen koy ñaan bu ngeen doon ñaan Samba Ndiobène di ko ñaan ndimbal lu ngeen koy ñaan ndimbal surtout transport lay kii wax parce que nous sommes situés à 1 kilomètre de Mbulal donc foofu dafa sori 1 kilomètre donc danañ bëgg transport tu vois yow gis nga nii tool bi ni mel dafa am ay montagne am ay kii bu ñu amoon tracteur mun nañ ko kii suuf si yëngal suuf si mun a béy lu bëri surtout hivernage bi ñu commencé waaw. bay violet de Galmi. tu vois violet de la variété violet waaw par génération nag boo gisee bii nii génération bii nii moom moo gën a ancien bi am na instant yi marqué peut-être 3 mois et quelques jours. 3 mois après repiquage. waaw 3 mois quelques jours après repiquage. waaw bii nii moo si topp am naa moom war na am ay 2 mois quelques jours. bii nag 1 mois rek la am moom mooy caat bi. waaw moom mooy le cadet waaw nii parce que soble aussi dañ see def dañ see am ji bu bëri dañ koo defoon pour tester quoi tester nan lay demee si la période de démarrage était en retard quoi on était un peu en retard on a opté faire une petite portion arroser manuellement quoi waaye léegi am ñëwoon naa fekk fi ngeen testé pomme de terre ngeen defoon ci benn sax bu ndaw ndax doxoon na waaw boobu bi ñu ko xoolee dañoo xool période boobu dafa tàng donc période boobu pomme de terre mënul dem boo taxoon ñu bàyyi ko ba période boo xam ne c'est propice pour pomme de terre boo taxoon mais mu ngi doon dem chaque moment dañ koy def muy pomme de terre muy leneen ak leneen espèce bu ne dañ koy fi def xool ndax moom dana fi sax dana fi meññ ba jur loo xam ne ñun mën nañ ko jëriñ waaw waaw parfois yaa ngi fi gis ay piment yoo xam ne parce que pépinière bi moom mooy comme suñu laboratoire waaw waaw fii foofu noonu fi nga nekk compost moo fi nekk compost boo xam ne fumier biogaz waaw tu vois donc tout est bio waaw ñun dañuy essayer luñ fi def bio parce que biogaz fumier boo xam ne si ndeefu nag lay jógee après ni mu nekkee liquide dañ koy mélanger mu jaar si yenn yi ba joxe genre gaz butane boo xam ne mun nañ ko utiliser dans les foyers à la maison oui mais lii nii moom mooy compost bi si lay jógee waaw ñun lii mooy suñu engrais mooy suñu lépp parce que c'est bio waaw moom la ñu def fii duñ si yokk leneen waaw lu du produit donc dañoo bëgg suñu produit yi ni ñu nekk produit yoo xam ne sans pesticide waaw maanaam boo defee lii produit yi du maanaam légumes yi du am benn ngànce ci ñu koy consommer ci consommateur yi non du am benn effet secondaire donc 100% bio
waaw moo tax tey fumier boo xam ne c'est meilleure qualité waaw moom moo ëpp leneen lépp. waaw donc technicien yow ba bu doon def si vous allez lancer un appel à l'endroit des populations de Boulal, quel appel vous allez lancer à l'endroit des populations? Moi, l'appel que je lance à la population de Boulal, c'est que il faut qu'ils sachent que ça c'est une ferme implantée pour eux, pour toute la population de Boulal. Ce qu'on doit mettre sa main pour la pérennité de la ferme, parce que c'est-à-dire ça résout l'essentiel des problèmes familiaux, alimentaires. Non seulement ça varie la consommation alimentaire, légumes. Ici, on cultive de l'oignon, on cultive de l'oseille, on cultive du niébé, on cultive de la tomate, on cultive de la pastèque, on cultive du piment, on cultive du gombo. Bon, c'est varié, hein, c'est varié. Toutes les légumes qu'une personne veut pour renforcer sa nourriture. Pour renforcer sa nourriture, il peut l'avoir ici. Consommer local. Donc, je les lance appel à ce qu'ils s'y mettent. Comment ils s'y mettent? C'est-à-dire, quand ils ont besoin des légumes pour préparer, ils viennent tout proche. Ils prennent, ils achètent, ils vont préparer à bas prix. À bas prix. Des légumes fraîches. À bas prix. Maintenant, Omar, le secrétaire adjoint, quelles solutions encore, quelles sont les perspectives dont vous envisagez, que vous envisagez par rapport à d'autres produits que vous voulez exploiter ici, que vous n'avez pas encore exploité? Est-ce que vous pensez à ça? Oui, parce que pas à projet d'appui à la sécurité alimentaire. Notre volet, c'est le volet agriculture. Mais il a le volet d'élevage. On a besoin aussi des races, que ce soit ovines, bovines ou caprines, tu vois, qui sont de meilleures races qu'on nous amène ça, pour qu'on puisse mélanger avec ce qu'on a ici, les races locales. Aussi. Tu vois. Oui, on a besoin aussi, pourquoi pas la pisciculture, tu vois, parce qu'on a l'eau, on a une forage ici, on a l'eau en abondance. On peut avoir un partenaire qui peut nous creuser, qui peut nous proposer des bassins, citernes, on amène des alvéoles. Tu vois, on nourrit des poissons jusqu'à ce que ça devienne de gros poissons. Tu vois, une femme quitte à la maison, il a son sac de riz à la maison avec son bidon d'huile. Tu vois, il quitte là-bas avec son seau ou bien son panier. Avec l'argent, il vient, il va pêcher, on va lui pêcher une poisson fraîche. Tu vois, elle va enlever des légumes frais sur place et consommer local. Donc ça, c'est intéressant. On veut la ferme d'ici 1 à 2 ans, qu'on puisse faire le complet pour que la chaîne puisse être structurée, tu vois, une bonne fois. Voilà. Toi, tu as fait l'immigration, tu as fait beaucoup de pays d'Afrique, tu as fait le Gabon, tu as fait aussi d'autres pays d'Afrique. Après, tu es revenu pour travailler dans cette ferme. Donc, est-ce que vous croyez effectivement que les activités de PASA pour retenir les enfants, les citoyens, surtout les jeunes au Sénégal? Vous savez son Excellence le président Macky Sall, c'est un visionnaire. Moi, je suis un top form. Je suis né natif de le monde a besoin de la culture. Comment la démocratie s'augmente. On est des milliards de personnes. La plus grosse part dans les autres pays. En Afrique, peut-être au Sénégal, là où nous sommes, dans ma commune, il y a une grande espace. Cet espace, on va essayer de l'exploiter au maximum, au complet, pour nourrir la population de notre commune, notre département, notre région, notre pays, jusqu'à pourquoi pas en Afrique, pourquoi pas en Europe. Parce qu'on sait qu'on a... Bon, donc voilà pour les téléspectateurs kontaan nañu bu baax a baax lekk nañ fi gerte lekk nañ fi ay melon yu neex a neex xamante nañ fi ak gaa yu baax
bayram ñu ya leen sant di leen do ndim dama ko do waram la xam yàlla dimbale leen lépp lu ngeen soxla ci biir ferme do wetan yàlla leen yàlla defal waaw ngeen am aussi ngeen déggoo di xëccandoo di dóorandoo bu ko defee incha allah yàlla dana defal lu baax a baax jërë ngeen jëf ba beneen yoon merci beaucoup